dénk nit ab saag yàlla dogal am tel lu ñuy aaye nekk ca mu dénk ko fa dem na dem rek ñu ñëw visité foofa par gis saag bi ñu ne ko moom saag bi mu ne man de saag bi dañu ma ko dénkoon ñu ne ko ana borom daw na ñu sonal ko ca ba mujj jàpp ko ca loolu ci xeeti ndugal la yoo xamante ne yu léeg-léeg nit ñi di fexe ba dugal la ci barab ba nga nekk ci joote joo xamante ne doo ci mën a génn ca saasa te fekk na yow yëgoo tinoo ñu fexe ba toog loola fi barab ci dugal la rek ci ay fitna yoo xamante ne da laa bett lool te yow bàyyi woo ko woon xel léeg-léeg nga gis koo xamante ne ci fan yi rek am na ku ñëw foofu ñëw ne yor ne daa bëgg lu ñuy wax bayti kol lu ñuy faje teeñu jur yi mais ñëw laaj ko ma ne ko man damaa bëggoon yeew fi xar ma ne ko xar kay moom dama seet fenn foo ko yeew waaye doo ko fii yoo ko yeew fii waaye bu mu demee ba weesuma ba dem yeneen ci genn gox ya dem dénkaane fa xar ba yëggul dara rek am waaju ñëw di seet xar ma nga xam ne yàlla moonu musal maak moor mi ma dendaloon waaye bu ñu bàyyi woon xar ma foofa rek kon nun dañ am ay jafe-jafe yoo xamante ni yu yéeme lay doon léeg-léeg ñu daal ñëw rek bëgg laa dugal rek ci loo xam ne doo ci daal di mën a génn noo ngi siyaare ñëpp nag di dénk suñu bopp di ko dénk nit ñi ñuy mo yooyu yi nga xam ne léeg-léeg mu gaar nit ñëw rek fexe ba bëgg laa naxal rek dugal la ci loo xam ne doo xam fooy teer ak moom noo ngi siyaare mboolem jigéen ñi ñëpp rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah ok jërëjëf Imam Bey li nga wax am na solo yéen naa ma man mi sax kon ma jël keneen ba tey 33 976 09 09 salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ok Guèye kooku. na nga li Mor Gueye soxot ak njëli bi. ok bisimilah sëñ Mor Gueye. ñoo lay saare bu baax. yal na ko suñu borom nangu. di saare sëñ Imam Bey moomu génn. di saare Baye Sadak Boy ak mag ñi. di saare may woguloo Diouf Baye Ngañ Diouf ak mer ndox Diouf mer may Diouf Wolof Njaay daa wax ne dëkk xeloo ko gën. dëkk xeloo ko gën. kon xelu ak xelu bokkuñu. waaw xelu ak xelu bokkuñu. lan moo leen wutal luy xelu. xelu moom mooy kuy dëkk ci daw rek. dang-dangi. ngi ci wax léegi dang-dangi rek. xelu nag mooy koo xam ne lépp lu war a def ci doole sax xel la koy defee. parce que koo xam ne day xëy ji daw rek di descente waaye la muy gañee tuuti lay doon léegi koo xam ne fa mu toog jógu ko ma ngay faj ay soxlaam suñu xel noonu la ko wax njaa wax naa ne dëkk xeloo ko gën ñu ngi siyaar bu baax par jëf nag den déwénit ñaan yàlla ñu fekk déwén ak jàmm rek suñu tuwaa ginnaaw bu ñu siyaaree suñu sang bu tedd na suñu Mahamad lañ si lém suñu ma diba si la di ko ñaan lool wér gu ànd guddi fan rek suñu tuwaa wasalaamaaleykum wa rahmatullah waa kay jërëjëf sant nañ la bu baax ñu jëli keneen ba tey 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam tey àjjuma la kenn ku ci nekk yaay joxe baat yaa koy leeralal sa bopp di leen fàttali ne tey ci àjjuma ji incha allah waa groupe Waxi Wolof laa dalal guddi gi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. maanaam ñoo ngi lay nuyu. waa kay Dieng ñu ngi lay fay di nuyu waa Madiana 1 ba 6. di nuyu ñëpp Madiana 1 ba 6 ñu ngi lay nuyu. ñu ñëw ci baat bi. aywa. Wolof Njaay ne lu leer guddi coonaay man koo nekk. loo reer guddi coonaay man koo nekk. waaw. soonu mooy lan bu yàgg na. coonu mooy lan. loolu mooy tëdd sag samp sa mbagg wala samp sa conco sës ci sa mbagg tëddin woo xam ne du ne bàpp du defee du jaaxaan. du ne ŋàññang du ne bàpp du ne ngalañ. yaa toj yax ba nag. bu ne ngalañ rek jaaxaanaay ngoog. mbaa tasaare wu ma yax bi. yaa ko toj de. mbaa tasaare wu ma ko rek. yaa toj rek yem ca. waaw kay. yaa toj yem ca. kon. léegi nag ci biir coonaay loolu nga wax coonaay man koo nekk. léegi li ma bëgg a laaj foofu bàyyi sàdda. waaw. soonu xam nga dafa am ñu ma dégg ñu ne boo jëlee sa conca wi. waaw. nga samp ko ci suuf si wala fi nga tëdd rek. wala fi nga tëdd. waaw kay léegi nag xam nga diggante conca li jëm ci tikki njara bi. waaw bu boobaa am na ñoo xam ne dañ koy tàllal noonu rek mu nekk ci suuf.
bu fekkee da nga yor ab téere wala daal sax xëy na nga kii nga mel ne kuy téye nii léegi nag am na ci ñoo xam ne dañuy jël seen tikki jara boobu teg ko ci seen ŋaam bi waaw ñaar yooyu benn la ñoo bokk nañu di wooye wala non boobu bu fekkente ni kooku yorul téere bu muy jàng wala leneen lu mu bëgg a lijjanti ca loxo boobee mu sóonoo moom la ca gën a nopp rek du gaañ loxo ba bu ko daree ci nopp bi lay tare waaye bu ko daree ci jëmmi gi day ñaaw waaye da ko dar mën na koo dara ca lex ba léegi bu ko daree ci nopp bi ak bu ko tàllalee yëpp ci suuf it sóonaay lay doon rek ba tey coonaay la waaw kay loolu laa bëgg a xam daa bokk la ndég maay nag waaw kay dañoo xeetoo waaye bokkuñu loolu nag dafa yaatu ndax nit ki nga xam ne ñëw na fekk su mu yaakaar jëfandikoo wala mu yaakaar fa amee lu mu yóbbu ñëw fekk fa kooka faaw dina néggandiku ba kooka ñëw waaye ngóoraak yàkkamti taxul woon muy ñëw di sóoru ji ko nekk ndax bu fekkoonte ni am na yëfam du ñëw di guddee àll foofee nga xam ni ama ko fa yóbbu nit ki bu fekkente ni dafa am jom la muy wuti ci nit ki dafa sonn waaye na ko sonn ca tool ya jëriñoo ca wala mu sonn ko ci liggéeyukaay ba man caa jëriñu waaye li wér te wóor xaaraani tawte ca dem tool taw ca dem tool taw fee da koo gën fopp waaye am na ñoo yaakaar ne lu ñuy liggéey dem ñu ci nit ñe jooyu siim rongo yu siim cere yaakaar na ni rek dese nañoo doon góor waaye góor day jàpp ci góor jàpp ci góor ñu mën a defar am réew waaye bu fekkee ne ay yëfu rek sequm réew ma di deltu ginnaaw nañ moytu ñi nga xam ne ñooy ci booru ak yu demee noonu loolu moo yëkkati baat bi donc ñun ñëpp nag di jaajëfal ñëpp ginnaaw bañ nuyoo sëñ Lamp Dieng moom sëñ Naar Dieng di nuyu Baye Bolle di nuyu sëñ Moustapha Thiam ca mbër nëb nuyu na ñëpp imam bi ñoo ko nuyu jaajëf. waa kay jërëjëf Baye Sadda Dieng ñu ngi ca Madiana ñu ngi lay nuyu bu baax ñu ngi jël keneen ba tey asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waa kay toog kooku. Baye Abdoulaye. kooku. daam toog guy mbaam mbaa guy seng mbaa guy gor. waa kay suñu daam bisimilah. yal na yàlla may jàmm. ok amiin ñu bokk ko. yàgg bépp jullit. dafa am taalibe bu baax nag ku daa wax si Samba Ndiaye muy jaay ka fi ngoonce gaar bu ndaw nee na moog aboñang wóoti dooy wuti wut benn émission bu ko rawal amut nee na mi ngi lay saa te la ñaan jàmm xewul maanaam baata tey bi may indi mooy gone yi tey boo ne nañ siim ñu ne nañ maq ba tañ fotee boo ne nañ siim wala ñu ne nañ maq nag li ëpp ci gone yi loolu leen digal ñu def ko boo noon cellit ñu def ko nangu ndigalal ba amee it topp na côté genn gone gooy wéet ak mu daal wax ak moom ba daaneel la nga wax ma def ko ñaanat ci gone yi de duñ ko def li ci ëpp de koo ci digal dara mu def ko boo noon cellit dana def loolu nangu ndigalal moom fekkee am na côté bu ma ñëw ko waaye gone bu bëggee jëm fa jàkk day diglu digalal mag ma jàkk di ko digal lu baax ndax ndigal moom mag ma amul ci benn intérêt saa bu mag digalee gone lu baax su gone ko defee moo koy jëriñoo su baxee moom lay lor waaye mag moom magam boppam la ko la muy am na koo pare su gisee ndaw nag dana ko yéene loo jat jox ko jaar ko ci programme bu jat su ca jaaree moo koy jëriñoo su ci jaarut kooku lay lor am na soxna su baax suñuy wax soxna na koy seen mu ngi amuñu ngeen bëri wuute du woote waaye du wuute muy benn jaay ko tu mburu bu nekk foofu ci table ñaari bay faal benn émission boo xam ne bi ni xaw na ko amut dimbala ma ko wax xam ne wax na moo ngi amuñu ko ak soriwul woote wut waaye wuute wut yàlla na yàlla may jàmm ngay gax sa suba te ñu yëgg dig li ñu bépp jullit jàmm ak yow la ñu fee la boole
waa kay ñu ngi lay sant bu baax Serigne Dame Top ci Guy Mbaam di nuyu waa Guy Mbaam yëpp soxna Ndeye Ndiaye ma ngi ci Ndindi ki maa ngi koy nuyu ak Serigne Mourtala Ka di nuyu Baye Omar Diop moom Serigne Moustapha May Mbacke ci Ndindi asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waa kay jenn kooku. Abdoulahat. ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay siyaare bu baax. tur bi fooy wootee. maa ngi wootee tey jii de Kër Dawsi. waaw waaye nag maa ngi mbabarin rek. Cheikh bi wolof Njaay nee na raj loo ci bun ay tànk baax na ca boo ko amul jekkil wolof Njaay nee na raj loo ci bun ay tànk baax na ca soo ko amul jekkil waaw loolu mooy lan nag mooy buntu boo seen mu xat ba nga xayante nit ñaa nga ci raj loo ñi ngi amul doole nan dem muñ bu buntu ba féexee ñu mën a ñogur ndànk dugg ndax bari waa na fii de doole dong la ñu xool daanaka waaye yow mi amul doole kenn du la limaale dara amul liñ la cay limaale ñi am doole daal ñoom lañ sàmmanteel ñooy jóg ñooy lëfin waaye yow mi amul doole bay boo xam sa bopp doonte leen day da ngaa waroon a farloot dara dañ lay ba wax dong boo toogoon ci bangi ñu koy xool nga wàcc keneen dugg ci na la wóor ni daal jamono yi lëfin la nit nag day xam boppam xam la mën a fa mu war a mën a xàgg ak fa mu war a mën a xàgg waaye bu fekkee yow xam ne woo xamoo fi nga war a xàgg ak fa nga war a kii yu ci bëree bëri yow alhamdulilah rek da ngay rajax rek waaye da ngay solal sa bopp rek nit day ràññee ràññee baax na lool ndax boo ko defee di nga noppal say bokk noppal sa jëm waaye bu fekkee buntu boo siin ca gaña te yow yàlla dogal na ni amoo doole ja ndax nit ñi am na gaa yi nga xëy dañ leen di dugal ci barab yëpp ñu toog ci kaw bangi bu fekkee yow mi dangaa yor xaw ba ak mu mel ni saa bu xaw a lëfin loolu xaw a fagg boo toogee ci bangi ba jëkk jaar da ngay wàcc rek nga yëlëb ko door a toog kon nag nañu seetaan yëf yi te xam suñu bopp rek nga xam ni nan ànd ak suñu borom yàlla kat boo sàgganee sa bopp it yàlla moom sàgganewu la ndax bind na la wàcc na la ci kaw suuf jërëjëf ñoo ngi leen di sant bu baax jërëjëf sant nañ la di sant tam njabootu sëñ Issa Dieng yëpp ak yëpp rek ñan ca Touba Dieng jërëjëf ak waa Touba Dieng yëpp waaw dëkk boobee day dëkk bu sell bu Cheikh Issa Dieng sant ñaan Dieng jërëjëf ak sëñ Baara Dieng jërëjëf maa ngi sant bu baax njabootu sëñ Issa yëpp jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax bu Dieng sama sëriñ ba maa ngi koy sant bu baax yàlla na fi yàgg jërëjëf ñu ngi koy sant bu baax Serigne Mbaye Dieng ci Bobadel ñu ngi jëlaat keneen 33 976 09 09 salaamaaleykum waa kay Sarr kooku sëñ Mor bisimilah. baat bi ma joxe la muy guddi bi ma taxawar mbaam bi baat bi yàgg wax la yàgg wala ko wolof yàgg wax guddi bi ma taxawar mbaam wolof daana ko wax de waaye léegi de moom guddi ko naaje yem mbaam yi daal daanaka moom bu doon téeméeri mbaam yi ñu war ko danga cee war yow xool si de wala gu ma ci mën naa ci war te da bokk war du bokk dañ ma koy waxal waaye du ma ko war sax bopp waaye am na ñoo xam ne ci lañ war waaw liwal ma ci ñaar du ma tax war mbaam moom li daa tekki mooy nit ku baax liwal ma ci ñaar ci ñi nga xam ñu war mbaam déet yow tam na bul yàq affaire bi kon de wal léegi la tax ñu la wax loola nit ku baax da daa moyu def lu ñëw mukk mbaa nga bokk ci bu nit ku baax doo war laa tax jëf yu ñaaw mbaa nga wax ko danga koy moyu soo demee nag xay képp tax fu kenn ñu te wax lu bañu te wax lu ñaaw kenn bañ ci jëf lu ñaaw ngir addina képp kenn leer yow ma kam ñu dedd moom li kenn la tey dara amu fi njëriñ lu baax kon mbaam muñ doon wax moom léegi naan bu dee bi ma taxawoon mbaam mel na ni mbaam moom léegi daanaka lépp ci nit ñi dañ koo soxla war monsieur mu rëy di dikk nga xamee kon ni sëñ Sambana ak samaan cat ak soon dugg mooy lu kon ndax booy déglu day wax yu bëree bëri da ko yow boo ko def sa dégg yow lan moo lay firndeel ne aaxiru zamaan dañ ne li ma ko firndeel wax borom xam-xam yi luñ wax sëñ Sambay nee na yonent bi daana wax am na bis mu génn jant bi teewlu ci takkusaan su mu ne fii jant bi toll ak di addina nii la mel fu jant bi tolloon booba jant baa ngi takkusaan
mais da ngay seet na jamono bi ba tey nee na mu joxe woon misaal ci ne buñ demee bay lu mel ni ci leen di wan di wóob ci buntu kër yi nee loola mooy oto yu ndaw yi tey nee su ñu demee ba jant bi ñu naan day fenkee sow nee mooy léegi dañuy baaxal lu bon faf lu baax ñu bonal ndax da ngay gis fi ni jëf lu ñaaw waay muñal waay ñu bëgg xanaa gisee diw te jiilalee koo xam ne yow lu bon lay def nga ñu dee jiilalee moom naa la xool si moom loolu mooy yëfi lan léegi doo dégg tuub mukk boo dem si moom war laa gënal lu baax du la wax lu baax soo ko jokkaay mu lekk ni cel yaa ko jox kay kon xam nga ñu ci accessoirement yaa ko jox kilifa yi kat mel ni da ngaa ragal sa njaboot boo leen waree wax dëgg doon ko wax ngay yaa ngi ku la mere ci lan lay defar te yow kilifa mu ku mën di doon dala yàlla boo leen yàlla la ko jox waaye jox ko sa bopp waaw ndax ba mënoo sa bopp dara kon war ngaa mën a am respect gu toll ni di wax nit ñi dëgg di ko jëf seen kan ñu teg seen yow da ngaa gis genn kilifa gu waxu nit ñi dëgg waxuma ko de du ma tudd kenn kon nag léegi yow da nga may yegg dugal ci problème yow da nga maa bëgg a dugal ci problème waaye li ñu gis li ñu gis jaaxal sama laa yow waaw après semaine comme li ñu bi wax yow yaa ma tuddloo après semaine li mu bi moo tax may wax ay wax naa da nga may def bon léegi ci kaw loolu yaa ngi dégg waaw maa ngi dégg kay kon xam nga léegi kon laxe semaine kon ni ma ci doon laaj ok non yow koy conférence nga yow si Moussa Mbaye Sam ñëwut ajjum bi ñëw yaa koy rempli dégg nga ñu ko rempli da nga ko jéem de asakaan sax ba aw yow sax amoo ma man mi te yow yaay sama waaw jërëjëf sant nañ la bu baax daa taawal nag léegi ma siyaare nag léegi sëñ daam kanam lu yéen ak waa këram yëpp ak soxna Fan Ndiaye Mbakke Bawol ak Fan Ndiaye ak Kumba Ndiaye sama sang si tedd si aussi dama leen di siyaare ak buy sam buy sew siyaare soxna Xadi ba am bitu ak waa këram yëpp di siyaare sëñ Maama Ñang ak sama bokki taalibe bi yëpp ak Mbakke Sarr siyaare sama sang bala seen Cheikh Mbakke loolu moom naa dégg rajo sax waaye nañ koy siyaare ñoo ngi ñaan jàmm di siyaare bàyyi boole mbay baax Fatim ak Ilimaan waaw yow nag yaa ngi bëgg a àgg ci antenne baax na na jërëjëf waaw Ilimaan nag du ma ko ñàkk siyaare fu ma toog sama xam waaw yow kay deel wax ba gaa yi noppi rek waa groupe wax wala bu noppi ci àjjuma ji ba indi liñ teg waaw Ilimaan lay jërëjëf waaw sant nañ la baax xam naa waa groupe waxi wolof yi bu ñëppee ci àjjuma bi tey ji ci guddi bu ñu xëyee baax na dañ la jàpp de asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Abdoulaye maa ngi lay siyaare bu baax waaw kay kan kooku Cheikh Kan Dongo Taïf sëriñ Cheikh ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Touba Taïf maa ngi nuyu ñëpp wolof Njaay nee na xam sa bopp gën ku la woo wax la ko xam nit day xam boppam kon waaw nit day xam boppam léegi nit loolu nag sant naa ci wolof man ndax saa bopp laa ko wax man damaa yaakaar ne man mii la ko wolof di wax kon yow wolof xam nañ la waaw wolof xam na ma ci baat bii moom ndax mat naa ko wax Cheikh Abdoulaye atum nasaraan daa deenu ne ci at mu yees inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kon ma war a càmbar saa bopp ba xam man baat bii nga xam ne wolof nee na ma xam sa bopp yow Cheikh Kan Dongo moo gën ku la woo wax la ko ñaata yoon la ma ci wolof woo wax ma saa bopp du ma ci sori di ko seeti fenn damay tàmbale ci fii may wootee mooy takk naay casque di woote muy yuqeel rek émission ba jeex kenn xamut la may wax kon xaaral na ñëpp bàyyiwaat xel bu baax bàyyi Cheikh Kan liñ koy woo di ko wax ndax am na ñeneen ñoo xam ne mu ngi leen dal te waxaguñ leen ko daa bari waaw aywa léegi nga ne benn bi ku ne xam na ne casque leerut ku dul man xam na ne casque leerut man na xaw ma ko woon ma def ko ay yoon nga woo ma wax ma ko dama caa war a xam sax bopp ba duma ko defaat waaw kay woote naa rek tëdd ca sama ngegenaay defeenu mën a wax ca kaw te waxuma ko de ngi ba kenn xamut li may wax ngaan ma dangaa ne ci mbàjj meeg nekkoo ci wax ma saa bopp daa ko war a bàyyi xam saa bopp ba bëllëgee dooma woo di ma ko wax bu may woote jéem a wax ca kaw nag ginnaaw yàlla jox na ma kàddu gu mën a wax ca kaw nga xam ne yow sa temps dem na te li ngay wax kenn xamu ko waaw sa crédit dem na itam waaw nga woo ma wax ma ko joxe naa fi baat ba tey baat ba safadi wolof lool safut xorom safut suukar ñi ne ca lañ la ñi ca nekk sonn lool ci mel ne mbaxal mu góor togg waaw
nga woo ma wax ma ko. woote naa fi ba tàyyi di bor xali publicité di siiwalale sama màggal wala may siiwalale sama marchandise mu jër te wër te waroon a jaari ca commercial ba. nga tooñ rajo ba ak kay def émission. ma tooñ rajo ba ak kay def émission ba nga woo ma wax ma ko. loolu lépp doon loo xam ne gannaaw wax nañ ma ko ci at mi man kat. yenn saa yi ngay woote ak rajo ñëw na war na maa seet nag li ma Abdoulaye Sall woo wax ma ko ñaata yoon la toll. yenn saa yi nga woote teg rajo sa ginnaaw man la wàññeeku ngaan baax na nii. yenn saa yi ma woote teg rajo ci sama ginnaaw muy yuuxu nga naan ma wàññi ko. yenn saa yi ma ñëw fekk ñu joxe baat ba noppi ma ñëw bëgg a joxe baat ca ginnaaw ba. te lépp maa ko gën a xam na damay jéem a kiilu rek. waaw. loolu lépp nag kon bu at mi dee war na maa seet ñaata damm laa def. ba nga woo ma wax ma ko. bañ a sonal ñuy mocc. waaye woote na fi joxe baat ma dikk dajji ko sànni ca àll ba jéem a saxal sama baat. te defaruma wolof moomu ma ko li ma ci doon la ci kooka doon. wala waay woote wax ci baatam ma dikk wala ajjuma ju mel ne ajjuma yi tey jii waay woote ma dikk lu dul may joxe sama baatu bopp xaadi waxaat ca baat ba kookee wax ba nga naan ma joxeel sa baatu bopp rek yow te bàyyi kook ak baatam. yii yëpp xamuma ci sa bopp bañ di ma woo di ma ko wax. kon day mel ni kon nag wolof wax ma ne ma xam sa bopp a gën ku la woo wax la ko naa dugg sama ruq. bopp mën a kan xool yiñ ma wax sa bopp ci émission bii ba bëllëgee bu may dugg ci émission bi duggee ci duggin woo xam ne bu ma noppee kenn du ma woo di ma jaar ca suuf di ma ko wax. kon daal yow neex na ma bàyyi ko wax ci rajo bi rek nag waaye ci yëpp nekk waaye loolu moom ci rajo bi rek lay tàmbalee ci sama bopp. loolu moom mat naa koo wax man. kon daal yow. tey jii nga xam sa bopp moo gën foofu nga xam nit ñi. ndax xam nga xam sa bopp moo lay jëriñ xam sa bopp ba noppi. ci yàlla. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam jërëjëf sëriñ Cheikh Kane ca Touba Taïf déggandoo nañ ko ñu ngi lay sant yow xam naa sa loolu ndax dama ko war a dagg di ko teg yenn saa yi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Abdoulaye Sall nuyu naa la. ñu ngi lay fay bu baax gay di nuyu waa Jant Firdaws yëpp kooku. ñu ngi jaajëfal bu baax liggéey bi di jaajëfal ñu fi jaaragul di nuyu seen sàdd Dieng ak imam bi Cheikh Goufar fu ñu boole mbéy maam ak Cheikh Amadou Faye Mbacke di ko ñaan yàgg yëpp wala ñu ñëw si Ndiaye Ndiaye ak soxna Mariam Diop ci Ba Ndiaye ni nga lay bàyyi xel fu nekk ak weer naar soxna Fatou Diop. Cheikh Abdoulaye wala Ndiaye day wax ne fot ci ndab fotati ci du bëri bëgg maanaam du bëri bëgg lekk la. waaw fot ci ndab fot ci te du bëri bëgg lekk la léegi nag day mel na su fekkente ne nit dafa ñëw nee na Mor Diagne wala Cheikh Bey daal di ñëw rek di woote ci rajo ba ëpp muy yuuxu te am na rajo yoo xam ne su fekkente ne yàlla dogal na nga wàññi ko doo am retour doo dégg la ngay wax waaye nag ginnaaw yow soo ko defee lor sa bopp ndax dañu lay dagg ba bu ñu dagguti la ngay wax di kenn waxam wala daal gàggante la ba tàyyi daal wala nga takki ay kas comme na ko fi sama waa ji waxee bu nga defee loolu fotti ci la ci boor bi bëgg lekk la waaye nag boo fotee tey nga ne man ko fotal naa ko tey naa wat naa ko bu tuuti boo ko defee ndax tuuti bàyyi dara météo ci boo ko defee rek bu yàggee nga xam yoon wa ba mën caa jaar waaw waaye fotti daal war ne du bëri bëgg lekk la kon nañuy wattu ko bëgg lekk ci bu réy ne bu waaye duñ la bëggoon kon ñu ngi sant ñëpp la gërëm di jaajëfal mboolem ñu di rajo bi salaatu wasalaam ala rasulillah. waaw kay jërëjëf sëriñ Ousmane Gueye ca Jannatul Firdawsi ba tey yéen a ngi ànd ak ñun seen rajo UCAB FM soxna Ndeye Mbacke Gelongal maa ngi koy nuyu sëriñ Moustapha Mbaye Sam ñoom ñëpp ñaa ngi leen di nuyu baax ak sëñ Danam sëñ Xaalit asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Abdoulaye maa ngi lay nuyu te di la ñaanal jàmm. ñi ngi lay fay bu baax bëri di nuyu waa Touba Daara Khoudoss di ko ñaanal mbokki taalibe yëpp di ko ñaanal àdduna si yëpp di ko ñaanal jullit yëpp. Cheikh Abdoulaye Olof Njaay de nee na xolli gunóor moom baaxul ndax gunóor wenn der dong la. ban gunóor daa mel ne nag. ban gunóor moo nekk wenn der gunóor bi sëñ Cheikh Kane xolli na ko de. ban gunóor moo nekk wenn der ban ci. ban gunóor moo nekk wenn der. gunóor. waaw gunóor yi nga xamante bi dañuy faral di nekk
ci néeg yi ay nekk ëtt yi bokk ci nga xam ne dañoo dëkk ak nun wenn der la soo ko tafee ci perong bi rek mu loru soo ko jéemee xolli itam moom wenn der dong la boo ko jéemee xolli mu loru nun ñii nag nooy gunóor yi te nga bañ a tooñ gaa yi yow nekk bu tooñ gaa yi yow kay waxal rek ne man mi gunóor yi nun ñii nooy gunóor yi ñeel man mi rek am na ñoo su xam ko defee bëgg ñu nekki gunóor man mii ci gunóor yi laa bokk waaye bàyyil ñenn ñi ndax ñoom bàyyi boole bëgg ñu nekki gunóor dama ne man daal xam naa ni ci gunóor yi laa te dafa mel ne maag ñu bari ñoo bokk mbëtt yi dañu fari gunóor de mbëtt de moom lu mu am lu dul gunóor ko bu gënal moom ba pare nga nekk gunóor lu mu am daal lu dul gunóor Cheikh Abdoulaye nun dafa mel ne yàlla dafa noo jox ay nopp waaye nopp yi lu ci bare bari wax yi da ciy jaar di jàll waaye du ci taatanu du ngeen ko sakkoon wala ngeen dagg ko wala da cee war di taatanu nag ki def loolu da cee war di taatanu ndax lii nopp yi di taatan su ko taatanee maanaam ba mu yàgg day dem ci xol bi jox ko ci xel mi bu ko defee mën koy jëriñoo bu baax a baax xam nga sëñ Mor Sarr moom yi léegi saaraat na te dafa bari moroom ñi mel ne man ñëpp noonu yi la ñuy def moom bu ñu xasee ba sëgg bay wax dañuy yaakaar ne moom waxuñu dara te fekk na moom taataar nañ ba jàll ndax ñaari minute wax dëgg yàlla lu bari da caa xajut waaye yow boo bëggee teen rek ñu naan la nangam nga naan xaaral ma def nangam yooyu mooy saaraan yooyu nga xam ne noo ngi faral di saaraan te itam ginnaaw yàlla daa dogal kenn ku ne da ngay bëgg di dugg maanaam boo toogee ba tàmbalee wax fukk ngi topp sa ginnaaw ba contact ba toog di la xaar soo jàllee rek day daal di xaw a metti ci ñeneen ña nekk sa ginnaaw te bis bu yàlla sàkk nga wax nu ko ba ñeneen wax nu ko sax da nga gis sax koo xam ne kii day nekk ci bitti naan la yow day wax dëgg yàlla li ngay siyaare dafa bari waaye yow doo ca bàyyi loola xel kenn ku ne nanuy séddante te boo toogee benn bis bëgg ko leeral ñaan xanaa daa mer nanuy xam suñu bopp bu baax a baax ma ne te boo toogee moom la ñuy xëy di liggéey te boo toogee bëgg ko leeral ñaan xanaa daa mer tey jeex na te bu leen bàyyee ñu saaraan nag maanaam dimbalante la de du kenn waru cee mer kenn ku ne war ngaa seet la sa moroom di sange li ngay bañ baa doo ko def sabtaar la bëgg li ngay bañ baa doo ko def maa ngi siyaare mag ñi ci xel yu sell yëpp te yemale ko foofu salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi lay sant bu baax sëñ Mouhamadou Bari Baye ma Ndiaye maa ngi lay nuyu nga nuyu ñu sëñ Bassirou Sylla ak sëñ Badara Diané ñoom Baye Boole Mbaye Baye Sadda ñu ngi leen di nuyu Baye Noxin Kan salaamaaleykum waaleykum salaam ñu ngi lay nuyu bu baax mu lay delloo nuyoo bi ana waa Mbijeen kooku kon la Mor Seck Rijal Mbijeen aywa ñu ngi nuyu waa Mbijeen baax na ñoo ngi siyaare ñëpp di déglu kilifa yi yëpp niñ ko waxee rek noonu la wolof Njaay nee na tere mu ta bàyyil mu gis waaw tere mu ta bàyyil mu gis nag danoon la ci jamonoom ndax kilifteef daa dajatut bu jëkkoon bu kilifa waxee kenn du ko weddi léegi nag bopp sa bopp moo xew ku ne da ngaa bëgg dërëm boo ber sa poos ba tax kenn déglootut kenn la wax ku ne mu lànk bu sëriñ bi waxee ñi teg ca waaye nag te nag woowu ñuy war du am njariñ fii du kam fan jëm waaw te waaye nag daa xew waaye léegi xanaa du ñëpp koy wax de wala bari nañu koy wax léegi de ñi ko waxut de tuuti la ndax sëñ bi de lu mu digle ñu def ko daa yomb rek waaye bu jafee ñu bari arrière waaw gaa yi jëfe ndigal bari nañ de ñu koy jëfe bari nañ de waaye lañ koy feggal bari na yow sëñ bi dox la woon fii ñu jëm xumaan ñuy dem du bari waaw gaa yi nañ dem de xanaa yooyu def man bañaa dem waaye yow xëy waay sa waay sëñ bi noonu dox leen fekk si ma xumaan fi mu toll nii yow kay boo demee ne ko na ko wax rek ñii dem du bari dana bari ñu sëgg ne sëñ bi dem wax kenn mënu ko de ban sëriñ sëriñ sépp a yem
kenn ku ci nekk la nga bëgg ci sa kër mënatoo ko am. waaw man daal sëñ bi ngay wax boo waxee nañ dox dem xam ak ma dem mam ban sëriñ nag laa xamul ngay wax ba noppi. waaye moom koy xam nga faaw moom ay benn waaye nag nawi moom faaw am gaa yi ko wax. waaw. baax na jërëjëf. waaw ñoo ngi sant yéen. sant naa la bu baax ak jërëjëf. ak sa ñu ngi lay sant bu baax ñu jël keneen 33 976 09 09 rajo UCAB FM 103.5 asalaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam Mbataal Touba Béto moo leen di nuyu te di leen siyaar bu baax di nuyu képp ku ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan. waaw wolof Njaay dani légetug wurus boo ko joxee béy wi ko xamul am kàdd la koy jaawaleel kon da nga koy jox tëgg ba ko xam bu ca noppee rek laa defaral ay gànjar kooku nag boo ko gisee yaatu na suñu rajo bii ci la bokk. ku ñuy takkal ndomb ak tànk ci la bokk président daayira yeeg ñiy laaj ay réew am réew yëpp ci la ñu bokk suñu Abdoulaye mbir mu manti doon da nga koy teg ca loo xam ña ko xam ndax kiy yàq te xamul ni mi ngi yàq ak ki koy yàqloo te xamul ni mi ngi koy yàqloo ñaar ñëpp ñi ngi yàq kon léegatu wurus gi dañu koy jox tëgg bi ko xam te bañ koo taajal bay wi ko xamul fi may jëmee wax ji nag tey mooy ku ci mel ni koo xam ne dañ laa jox ndombal tànk nga jiite daayira wala mbooloo wala am réew kooku dañ koo war a seet ka ko mën dëgg ñu teg ko ci loxoom ndax buñ ko joxee ki nga xam ne Samba bul dem jox ma mën naa ko bari na waaye nag nañu seet ki ñuy yaakaar ni mën na ko ñu teg ko ci loxoom ëllëg mu mën a jëmale réew moomee ca kanam waaye nag bu ñu ko joxee ku ko xamul it ëllëg daf koy yàq. waaw léegi Samba nag moom ñi ko seet bari na. Samba waaye ñi yàq te xamuñu ni ñi ngi yàq ak ñi leen di yàqloo te xamuñu ni ñi ngi leen di yàqloo ñooñu wax leen seen bopp day jafe te feeg ñi ngi xam ni ñi ngi yàq maanaam ñi ngi yàq te xamuñu ni ñi ngi yàq rek day bari guddal gi moom yaatu na waaye buñ ko waxee tey ñaari fan ñett ñu delluwaat ci man daal li ma bëggoon mooy ñu régler machine bi ci ñetti minutes yi ñu bëgg. wala ñaari minutes yu ñu bëgg nga xam ni boo waxee te noppi bu heure ba jotee mu dagg nga xam ni yaa dagg sa bopp ku ko def ñaari yoon yaakaar naa ne da nga ko bàyyi waaye bu dul toolu buñ bàyyee balaa am ay fan ñu ñëwaat kenn jiituwuma ci. salaamaaleykum. jërëjëf wax nga dëgg ñu ngi lay sant bu baax sëñ Samba Tall moom comme moom di wax dégg mu rek di wax bu noppee daal di coupé moom mor doog maa laaj dara asalaamaaleykum wa rahmatulah. sëñ bi ñu ngi lay nuyu. maaleykum salaam wa rahmatulah. Baye Boole ana waa Touba Guédé. Samba kat day mel na koy ruufee ba pour raxee ba daan waa kay yekk leen ci jàmm. Touba Guédé gépp ngi lay nuyu. ñu bàyyi la nga nuyoo. sëñ Abdoulaye. jenn. yàlla na ñëpp am jàmm. amiin barkeb sëñ Saliou Mbacke. maa ngi saari ñëpp tàmbalee sama saari sëñ Mamor Mbacke moom sëñ Modou Bousso Elé sama sëriñ yàlla na fa yàgg te wér ku ko wax yàlla na nga fa yàgg te wér. barkeb soxna maam Bousso Tamba ak sëriñ Khalid Mbacke. amiin maa ngi saare Baye Sadda Magum Kajoor di saare sëñ Lamp Jenn sama sëriñ sama xarit di saare sëñ Fallu Bousso di ko ñaanal fanu gudd ak wér Bousso Bali maa ngi koy siyaare lu bari di ko di ñaan yàlla nu yàlla defal ak mu jàmm maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal maa ngi sàkku ci moom ñaan maa ngi siyaare képp ku ma daan tudd rek maa ngi lay siyaare ku ma tudd ci sama làmmiñ yi tudd naa la ci sama xol sëñ Abdou Lahad mbuuba jëli wolof Njaay nee na dégg bañ a gëm doy na weddi waxi mag waaw wolof Njaay nee na dégg bañ a gëm doy na weddi waxi mag loolu mooy lan tey sëñ Abdou Lahad waxtaan bu neexee rek werante ca amut weddi amu ca waxtaan bu neexee weddi da caa amut te weddi baaxut ndax weddi day indi werante te werante foo ko fekk day indi xuloo ab xuloo foo ko fekk day indi jàppante jàppante nag bu xësee am lu ne nga ca biir gaañantee nga ca biir reyantee nga ca biir dem yoona nga ca biir loolu lépp am na ci jàppante ba tax na boo gisee ñaan weddi waxi mag dégg bañ a gëm doy na weddi waxi mag weddi dëgg la xëy na mën da ñàkk waaye Sëñ Cheikh Kane wax na ko léegi ci kàddoom dégg naa kàddu gu mu wax googu d'accord naa ca ndax wolof yi ñun ñëpp ko bokk ku di wolof rek buñ ne kàddu wolof ci biir wolof yi nga bokk nit fa baatam daaj ko ba noppi
ba teg ko na maanaa wax ko na mu ko daa dégg ci maamam ndax ku ci nekk da nga naan sa maam nee na wolof njaay nee na li nga xam ne kii dégg na ko ci maamam ñëw teg ko ni man de sa maam nee na lii la wax ak lii ak lii nga daal di jóge fële ñëw ni kii nag li maamam wax moom amut man lii sa maam wax a am sa maam nee na nangam ak nangam ak nangam nii la ñu koy waxee bu ko defee yow mi nga xam ne yow yi arbitre yéen yaa yor micro bi dooni kenn li ngay wax amut da ngay wax waaw rek ndax man sama maam doon nelaw waaw yow waaw rek ngay mën a wax ndax doon bu kee waxee lii kii wax lii ñëw daaj yi waxi kee ñëw daaj baatam mel ni ko sëñ Cheikh Kane waxee mel ni moom moo daaj baati wolof yi kii daaj ba pare mu ñëw daaj yi ko yow mi nga xam ne yow yaa ngi déglu doo mën ni kii yaa wax dëgg doo mën ni kii yaa wax dëgg ku ci nekk la ngay wax la muy wax da ngay wax waaw rek waaw ba tax na nag loo foofu lu mat a seetloo ngi fi waaw lu mat a seetloo ngi fi ndax weddi xëy na mënta ñàkk waaye nag boo weddee itam na nga fa teg loo xam ni ka waxoon baat bee nga xam ne yow baat ba na nga ko dégg du noonu na nga fa teg loo xam ne boo ko fa tegee ñi koy dégg ñëpp danañu xam ne kii kat dindi na baat bi waaye nii mu ko waxee kat noonu la. léegi nag bu neex kooko sax. Baye Bolle waaye Mbacke. foofu am naa fi seetlu gis nga comme yow baat yi ngay joxe nii. waaw loolu moom ñi koy dégg kenn du wedd li ci ay maam lañ ko jëlee. waaw waaye xam nga léeg-léeg nga gis koo xam ne day for baatam leer na naa ñu ne maamam joxewu ko moom moo ko keree. xam naa dégg naa leen waaye nga jekkal rek. waaw kay kooku nag bu ñëwee def noonu keneen ñëw def noonu bu yàggee dootu nekk sax émission waxi wala émission wax sa xalaat lay doon. xam nga lu ñëpp mbokk te mënuñu koo séddoo nañu koy bokk rek. di ko waxtaanee na nga xam ne rek ba suñu xol dana ci sedd ñun ñëpp. ba mel ne glace. te waaw kay te kenn du ci amoon naqar. xam nga fi mu ne rajo bi dañ koo bokk nii rek waaye bu nu sañoon kenn du ci wax kàddu gu naqari sa morom. rasulaay. waaw kay moo tax nag loo ci yaakaar ni boo ko waxee mu naqari kay rek man nga koo waxee neneen sax. ba ñëpp xam ne lii nga ci jublu waaye doo dajji kàddu kooku rek daal di sànni. yow kay machine bi ma tiim sa naa rocc benn biton may la ko. machine bii ma tiim sa naa ci rocc benn biton may la ko. kay kon baax na. ma xam nga jàmm daa gën a waaye te nit ñi bu ñu àndee. nañ yéeneente jàmm rek ku ci nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. ndax suñu ànd bi dafa rafet lool. ñun ñëpp danoo bëggante ku jiw tudd sa morom rek mbaa nga gis sa morom ba fi mu ne noo ngi bëggante te am na ci ñoo xam ne mosu ñoo gisante. waaw te loolu nag wax dëgg yàlla. bu la ko yàlla mayee. jàmm ji nga xam ne sëñ Touba boole nanu ko. sëñ mu Mamor Mbacke teg fi rajo bii. mag ñi di ci wax gone yi di ci wax ñëpp di ci déggandoo ay xalaat yoo xam ne njëriñ la. bu nu ko yàq. dañ yéeneente jàmm rek. loo ci xam ne boo ko waxee rek mu naqari sa morom bul ko wax mbaa man boog du ma ko wax. waaw ndax nit ci boppam. daa matut na ma yàlla jégal mbaa ñu bari matuñu. waaw ba tax na léeg-léeg da ngay wax nit loo xam ne yow da nga koy woyofal tooy fekk moom di sànn ko gan. waaw moo tax lu ci bari rek boo joxe bu nit joxee kàddu rek nañu seet daal faxas bi mënta ñàkk waaye nag nañu seet nuñ koy faxas. waaw ndax kenn waru cee bëgg lu naqari sa morom mbaa man boog bugguma ko man nag maa ngi baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak kàddu goo xam ne mas naa ko fay wax mu naqari nii rek. maa ngi koy jéggalu kooka. nga wax mu neex nit ñi nag. waaw man nag lu ma waaye wax rek mbaa nga dee ma ko jéggal naa la ko moom. maa ngi siyaare ñëpp sëñ Abdou Lahad Mbacke. yal na ni yandoo jàmm fanaanoo ko barke amiin yaa rabbal alamin jërëjëf Serigne Bolle Mbaye ñi ngi lay sant bu baax àjjuma la woon tey jii juróom-ñetti waxtu 8 heures jot na sëkk Serigne bu soobee ñang maa ngi lay nuyu bu baax sëñ bu soobee wa nga ca Sumpug Baye Diagne maa ngi koy nuyu di nuyu waa këram ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax soxna Awa Mbaye ak ña fa ne Serigne Daali Ndiaye mi ngi fii ci Ndaam Baye Paté si ma nga ca Fuuta léegi comme ni ma leen ko waxee woon incha allahu rabbi 22h30 yéen auditeurs yi UCAB FM yi nga xam ne yéenay bàyyi xel jotaay bii di waxi wolof di joxe baat mbaa ngeen bëgg di joxe baat na ngeen ko bàyyi xel incha allah 22h30 bu jotee ngeen ko bàyyi xel kon tey jii 22h30 ñu xamul 22h30 mooy 10h ci guddi waxuma 10h ci yor-yor nag 10h ci guddi bu jotee ba teg fanweeri simili maanaam 22h30 daal bu jotee. nañ bàyyi xel incha allah jotaay bi ma fas yéene ànd ak waa groupe waxi wolof ci ajuma ziar bi tey jii ñoom la ñu xool programme ni ñuy doxe incha allah 2024 bi bu soobee yàlla kon ku ko dégg ko ne na nga ko bàyyi xel bu baax jotli ko déggagut bu ko defee lañ fay tënk itam ñu jàppal ñi ci bu soobee yàlla comme ñun ñëpp ñoo bokk jotaay bi moom ma ko bàyyi Mor moomu ko bàyyi Cheikh Kane moomu ko bàyyi Sadda moomu ko waaw sëñ bu soobee moomu ko kenn moomu ko ci waaye nag dañooy
tënk niñ bëgg a doxee ndax nag lu ngeen gis ne day am programme de nit ñi moom ko wul programme itam da ngay comme programme moom dox ci da ngay nekk ci programme te programme dafa baax mais am ñoo xam ne amuñu programme ñoom dañuy dikk rek mu leen neex la ñu dégg léegi nag ñooñu ñëpp nañ ñoo xam ne tey invité nañ leen ci déglu bi bu ko defee lañ tënk lépp bu soobee yàlla dinañ leen ko tegal fii incha allahu rabbi bu ko defee rek li Baye Cheikh Kane wax ne xam sa bopp moo gën ku la woo wax la ko bu ko defee ñu xam suñu bopp ba kenn duñu woo di ñu ko wax waaw yenn saa ñu woo la wax la sa bopp de nga naan xanaa kii ci man la doon xool fekk yow da ngaa yomba xool daal léegi nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yéen ñi nga xam ne fu ma toll di leen tooñ bàyyi bu ngeen baal ma àq nag nga xam naa bu ngeen ma baalul àq moom dana garaaw buñ ma yoree ci bàmmeel xanaa ñu takk ma ci kaw bañ maa dugal ci biir suuf si ay daa mel ne fu ñu la dugal it bàmmeel la de kon yéen ñi nga xam ne maa ngi leen di tooñ na ngeen ma jéggal bu baax rawatina ay Mor Sarr ak ay Mouhamadou Bëri ay Mouhamadan Sakho ñoom ay Moussa Mbaye ay Imam Bey ñooñu buñ ma baalu dina garaaw de da ngeen ma baal dee ngeen maa ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal no yéen sax da ngeen di baale yéen moom ba leen kenn tooñ sax ngeen baal leen yéen bokku leen ak man de yéen ngeen a gaaw a baalaate yéen ay baalaloo ngeen wala ay baaleur ngeen maa ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal bu baax a baax Baye Bolle Mbaye baaleur la moom itam day baale rek waaw noonu la ñu ngi leen di sant di leen ñaanal di leen jaajëfal di ñaan yàlla mi sellal te comme sellal nga sell yàlla nañu yàlla sellalal boppam yàlla jubalal ñi boppam guddal suñuy fan yokk suñuy poos waaw fan bu gudd donc te yoroo dara moom daanaka téere dee noppal sax ko tane kon yàlla nañu yàlla defal fan bu gudd ànd ak am bu bari lool léeg-léeg nga dégg ko yàlla fan bu gudd na am fan bu gudd sax moo gën am ñaar yëpp a baax bi génn gudd fan gis bi te yoroo dara moom daanaka da ngay sonal say bokk sonal sa bopp doog boo tëddee doo bëgg asamaan gaaw a seet ñi ngi sant ñëpp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatulah bu guddeeg jàmm kooku sëñ Mbàkke murit maa ngi lay siyaar di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fa loolu te wër murit daal damaa xam sa cofeel ci Serigne Touba te ma gis 2024 ñu dugg ci ma ne woon naa la woo di la fàttali ne warees na ci yow ak képp ku nga xam ne da nga bëgg Serigne Touba nga dem yeesal sa carte membre Touba ca kanam boo ko amoon nga wuti ko junni képp la waaye it nga def sa 12000 muy weer wu ne 1000 francs bi nga xam ne da nga koo war a dagg reçu ma ne woon naa la ko fàttali. waaw sëñ Moustapha maa ngi lay ziar bu baax mbokk yow de sant naa la li nga ma fàttali am na solo léegi loolu moom nu may def fi mu toll nii ak fin d'année bi ma war a yeesal 2024 bi ci Touba ci kanam fan laay jaar ba def loolu su ko defee lépp ma joxe ndoo ko benn yoon. loolu moom yomb na Touba ci kanam am nay collecteur ci biir Touba ak ci biti Touba ami cantine ami bureau ci région yi ak ci département yi waaye am na siège fale ci xayra murit xanaa xamoo bu la neexee nga jaar ci transfert d'argent yi bu dee da ngaa bëgg dagg say reçu demal ci Wave ak Orange Money nga def 78 544 33 33 78 544 33 33 foofee mënees na faa jaar ngir bépp koppar bu nga xam